salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen ziare bu baax a baax. nañ déglu vidéo parce que mais situation la. mais loolu la ba ma tudd turam mais sëñ bi dama lay wax rek. Bécaye imagineel rek. Joe Biden taxaw Poutine taxaw gars yi Macron taxaw. sa waay ñëw ñu ne kii mooy représenté Sénégal. waaye loolu du sax. mais yow pourquoi 19 candidats yi nga xalaat ci moom. ah 19 candidats yi. parce que 19 candidats yi moom laa ciy gën a xalaat parce que peut-être moom dafa bokk ci favori yi nga xamante ni gars yi jàpp nañ ni mën nañ leen fal mais loolu risque la. waa ji dafa wax ni Bassirou Diomaye Faye ñu imaginer mu comme ni ngeen ko déggee rek mu taxaw Poutine taxaw patati patata gis nga ñun suñu njiit yi dañu am benn obstacle boo xam ni bu yéeme la boo xam ni li fekk muy jóge ci ñun muy jóge ci suñu njiit yi suñu réew yi dina yéex a dina yéex a avancé tey deltu ginnaaw rek parce que njiit li ëpp solo ci moom mooy mu xam ni moom mooy ki mu doon te du àdduna du soppeeku ba mu nekk kaneen ak kaneen kooku ku mu mën a doon ak der bu mën a yor mu jàpp ni ab der amul benn rapport ak am xel der bi ñuy gis nii amul benn rapport ak am xel li fekk nag nga jàpp ni borom der bu weex ba am xelam noonu la weexee borom der bu ñuul noonu la am xelam lëmasoo su boobaa yaa ngi ci erreur te doo mas a liggéey lu jag gis nga àdduna képp ku fi mas a dem ca kanam suqali sa dëkk mooy sukkandiku nga ci sa ngëm-ngëmi bopp sukkandiku nga ci sa bopp pour liggéeyal sa bopp pour mën a avancer bu yàggee buntu feeñ waaye li fekk ngay sukkandiku ci kaneen ak sukkandiku ci yeneen xalaat sukkandiku ci yeneen idéologie su boobaa deltu ginnaaw rek ngay def parce que ka nga sukkandiku ca moom toujours mi ngi lay am lu mu lay won naan la yow maa la gën yow tamit yaa ngi koy wax ni ko effectivement yaa ma gën moo tax toujours maa ngi jéem a roy ci yow pour mel ni yow loolu nag li fi cordon boobu di dagg te cordon boobu moo sonal suñ jiit yi cordon boobu moo mel ni suñ jiit yi dañu ko rus a dagg xam nañu ko ragal a dagg waaye cordon boobu mooy obstacle bi ñu gàllankoor nga xam ni duñu dem ca kanam mukk li fekk ngëm-ngëm bi ñu amee ñoom suñ jiit yi mi ngi ci mooy ngëm-ngëmu képp kuy ku weex moo la gën ak foo mën a weexee waaye képp kuy ku ñuul ak noo mën la ñuulee foo mën a dëkk da ngaa war di roy ci ñu weex ñi pour nga mën a jëm ca kanam ni ñoom mais loolu c'est archi faux nit li koy jëmloo kanam ci jëmmam la nekk mu xam ni yàlla da ko sàkk jox ko xel moomu mu sukkandiku ci di xalaat xalaat yu rafet di jëmmal xalaat boobu ci biti nit ñi xam ne xalaat bi te ka mu jóge jëmm ju am solo la parce que mi ngi xalaat bu rafet ba pare mi ngi koy jëmmal nit ñi di ko jëfandikoo loolu rek mooy nit waaye su fekkee da nga jàpp ni tubaab ba naar ba ku weex ka ku xonq ka kooku moo mën a def lu jag moo mën a def lu sotti moo mën a avancer am réewam su boobaa yaa ngi nager ci géeju erreur goo xam ni loo xam kañ nga cay lap loo xam kañ nga cay mucc donc ñun duñ dem kanam mukk li fekk ñuy am xeetu njiit yi nga xam ne si comme Lat Mbengue mii nga xam ni boo xoolee nga laaj ko ñaata poste nga jiite mu wax la poste yooyu nga ni ko lan ak lan nga def ca poste benn bu nekk du la mën a tegal dara ci taabal ji lu dul loo xam ni jamono ba mu yor poste boobu noonu la mu doon wone pour muy apparaître ci jëmmi boppam loolu lu dul loolu rek du la mën a yëkkati laat leneen tegal la ko ci taabal ji ne la lii laa liggéeyal Sénégalais yi ci poste bi ñu ma joxoon te loolu lenn moo koy may muy gëm sa bopp gëm ni amul kenn koo xam ni nekk na ca biti ak couleur bu mën a yore boo xam ni gën na la yow sax da nga war a jàpp ci sa xolu bopp ni yaa gën ku nekk te bañ koo wone nag bañ koo manifester waaye te nga jàpp sa xol bopp ni yàggan ko ne su boobaa loolu dina la défendre ci ngay yàpp ci ginnaaw keneen nga yàpp ci ginnaaw keneen référence aayul sax mais su fekkoon da ngaa gis ku mel ni Poutine nga xam ni kii dafay sukkandiku ci xam-xamu boppam ci gëm-gëmu boppam pour soxla am réewam nga jël ci référence am na solo parce que loolu xam-xam ba nga dem jëli ji daal ne xam-xam bi diw sàngam sukkandiku ba soxla am réewam day diw sàngam yor ko te diw sàngam te xam-xam boobu mooy soxla am réew kon kenn ku nekk war ngaa yittewoo war ngaa xantewoo am xam-xam boobu noonu pour que sam réew mën a dem ci kanam xam-xam la ñuy def référence mais pas ay jëmm pas aw melo pas fu nit ki bokk appartenance ethnique appartenance religieuse appartenance politique loolu amul solo li am solo mooy intelligence bi suñu borom def ci doomu aadama ak compétence bi loolu mu am solo baneen bi parcours moo am solo ak discours bu amee discours bu am solo ak parcours bu am solo
politicien bu normal la ngi noonu bu ñu xoolee sa discours mu normal nañ daw xoolee sa parcours bu normal la ñu xam ne yow mii ku mat a dénk am réew nga mais Lat Mbengue fi mu duut baaraam dafa mel ni ay xalaatam suñu borom da ko rocc lëndëmal am xelam te en fait ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiite dafa mel ni ñoom ñépp ci benn cercle ngëm-ngëm ci la ñu taxaw muy ngëm-ngëmu doyadi ngëm-ngëmu doyadil sa bopp ngëm-ngëmu xeeb sa bopp ngëm-ngëmu yaakaar ni yow bu dul kaneen yow mënoo soqali ko sa bopp mënoo sukkandiku ci say ngëm-ngëm pour soqali sa dëkk loolu la suñu njiit yi gëm te loolu moo ñuy pénaliser mooy ñuy gàllankoor boo xam ni li fekk ñuy nangu suñu réew mi ci seen ay loxo duñu jëm kanam mukk ndax xalaati picc yi ñu yor. et que moom ci boppam ñaata candidat maanaam journaliste bi da ko posé question boo xam dafa coincé dafa jëfandikoo intelligence interne am mais dafa coincé boo déggee laaj bi ak ni mu rebondir ci laaj bi nga xam ni laaj bi daf ko kawoote parce que dañu ko 19 candidats yëpp lan moo tax nga tànn ci Bassirou Diomaye Faye mu ni parce que bokk na ci favori yi bokkut ak mooy favori bokk na ci mooy su fekkee bokk na ci war na am benn ñaar ñett minimum war na am kaneen ak Bassirou Diomaye Faye léegi kon dafa war a présenter ñaari ñooñu ba pare daal di tànn ci ñaari ñu su newoon ñaari favori yi suñ falee ki baax na waaye kaneen ki suñ ko fale wante moom dafa jékki-jékki rek duut baaram ci Bassirou Diomaye Faye waaw firi rek mooy xelam am na fu xelam dem am na lu koy travailler ci xelam am na loo xam ne sonal na ko ci conscience am mais moom ci jëmmi boppam malhonnêteté intellectuelle moo ko jàpp mais xam na bu baax a baax ni xam na lay xew xam na ni amul candidat xam na ni benn candidat la ni mu waxee nii ni mu rebondir mooy signifier ni moom jàpp na ni course bi benn candidat moo fi am loolu mooy problème bi. Lat Mbengue jàpp na ni course bi benn candidat kese moo fi am le fait que mu am 19 candidats seppi ci Bassirou Diomaye Faye daal ni Bassirou Diomaye Faye imaginel nangam kon jàpp na ci xelu boppam ni course bi li muy bëri benn candidat rek moo fi am loolu nag insulté na yeneen candidat yëpp